asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi seetaan seen télévision RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi amaat yéene ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy seddaay bi nga xamante ne dina desandi ba léegi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi. wante nañ nemmeeku ab yokkute si température yi maanaam tàngaay bi dina dellu si waat si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi nañ xool suñu naatal satellite yi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que suba nañ am ay niir yi nga xamante ne ñu jóge géej di wàlli di dem si biir réew mi wante li ñuy gën a nemmeeku tamit mooy ngelaw bi nga xamante ne dina ëppee géej laal gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi dem suba si nañ am asamaan bi nga xamante ne dina leer wàllum température nag nañ gis ni que seddaay bi dina descendi bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Mbuur Thiès dem ba si bët gànnaar réew mi dina sedd lool si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom benn tamit ñu ngi koy xaarandi si Mbuur wante suñu demee diggante Thiès ak Louga tamit nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom ñett suñu xuusee dem ba wetu Podor foofu nañ gis ni tamit seddaay bi dina descendi bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom ñaar lu des si dëkk bi nañ gis ni que température dinañ dem fukki degré ak juróom ñeent ba ñaar fukki degré ak benn diggante Kaolack Kaffrine ba Diourbel wante température fu mu gën a yokkee mooy si penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda Bakel foofu nag nañ gis ni que température yokk nañ bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar diggante Kédougou ak Tambacounda suñu demee ba Bakel foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett suba nag asamaan bi dina leer naaj bi dina génn bu baax a baax wante li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku tàngaay boobu nag ngelaw bi nga xamante ni mooy jóge penku moo ko àndaale tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si digg réew mi diggante Kaffrine ak Tambacounda Kaffrine nag ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñeent suñu xoolee li des si dëkk bi nañ gis ni que température yi dañ dem ba ëpp fanweeri degré wante suñu demee si wetu tefes bi Dakar nag am nañ ngelaw bi nga xamante ngelaw géej la ngelaw boobu nag dina wàññi tàngoor bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett kon mbokk yi li ñuy jàpp mooy seddaay bi dina descendi bu baax a baax si biir réew mi asamaan bi dina leer ak tàngaay bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku si biir réew mi rawatina si digg réew mi kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox dig daje ba suba.